ndafa day xanaa da ne comme yàlla dogal na nungu moom dogal ndax du moom jullit te moom teeloon na noo wax ne ñun moom teeloon nañu koo wax ne nu kuréel bi ma bokk saa yun amee naqar maak ñoo ma koy bokk saa yun amee bànneex maak ñoo ma koy bokk teeloon nañu ko wax de te pourtant nee na dafa 95% musulman la jiite de màggal yeeg gàmmo yeeg cérémonie officielle yeeg yëpp ne gudd conférence yeeg waaye teewut moom mu ne leen man kuréel bi nga xam ne ca laa bokk muy sarli suñ amee bànneex am naa bànneex suñ amee naqar am naa naqar yéen nag sama yoon nekkut ci yéen ngeen am bànneex ngeen am naqar ndax man duma jullit 95% musulman laa jiite waaye duma jullit teeloon na ko woon jullit yëpp de pourtant boobu ñu ngi ne fi suggeeral ak suñuy mbubb yu rëy ak suñ xewi yun tudde diine yu bari te tekkiwul dara ndax kenn du fa ñëw ba dolli koo fa gëm yàlla wala nga dolli koo fa ragal yàlla wala nga jëlee fa bind bu bees woo mën a jaamoo yàlla xanaa kay nga dolli fa loru yad'u liman darruhu aqrabu min naf'i jëlee fa ay lor daal moom moo ëpp wax dëgg yàlla jëlee fay njariñ ndax benn man nga faa jëlee accident dee wala nga jëlee fa accident say tànk damm nga jógee fa làggi ba faw wala nga jóge fi sa matériel yàq sa liggéey wala nga jóge ci bërëb ba nga doon liggéey ñu dàq la yooyu daal moom bari na ci moom waaye jële fa bind wu bees woo mën a jariñoo ren ba déwén ragal yàlla tawxiid ju set wecc xew yi ni tudde diine yu ci bëri du mën a yëpp nag ndax Sénégal daa naqaree waxe yu ci bëree loolu nga fa mën a jëlee moom bu doonoon ngóoba daal loola nga fa mën a récolter moom musiba waaw dama yaakaar ne nag yàlla mi bind jaam ñi sax bu ko neexoon mu leen di jëfandikoo ci nu ko neexe te noonu lay defi boo neexee jëfandikoo ab jaamam nu ko neexe bu ko neexee mu ne nga jaamu ma ba mu neex ma jël la sànni sawara ne faalewu ma ci dara bu ma neexee nga may ma ba mu neex ma jël la sànni sawara ne faalewu ma ci dara waaye nag ku ma bokkaalewul moom du ma la dugal sawara waaw inna allaha la yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha loolu lépp nag ñun ñu xam ko dégg nga maam di woote wooy jullit te du ñuy jullit ndax ab jullit bu fekkente ne yónnente bi joxañ na ko ne ko penc mi kat ni ko yàlla mooñe day am ñoo xam ne ay saay-saay lan ay kàccoor lanu yow mi yàlla jox kàddu boo gisee lu dul noonu wala yàlla jox la kàttanul dindi sa loxo boo gisee lu dul noonu dindi ko ndax d'accord nga signé ne waaw ndax ba nga ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah booba nga bokkoon ndax d'accord nga yàlla day wax day wax bari ne la ndax d'accord nga ne ko waaw mu ne signéel nga signé mu ne la kon bis ni ko tey jullit nga ne la waaw boo mënee jullil boo mënee wooral boo amee asaka loo ci mën a génne ko ci del digle lu baax di tere lu bon waaw ataxmaruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum nga ne déedéet mu ne la kon doxal nga ñëw boo ñëwee bu doon yàgg ngay fen mu ne la jullit day du fen yaa ayyuhal lazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kaburan maqtan inda allahi an taqulu ma la taf'alun nga ne ko waa bàyyi naag koy mu ne la jéggal naa la nga ñëwaat ba mu yàgg nga lexóor goo mën a def mu daal di lay xaarandi mba xam da nga tuubam da nga jégguloom nit boo jégguloo te bañ caa dellu mu baal la ndax yërmandeem ji yaatu yàlla sun borom moo ëpp yërmande ñun ci suñu ñaari way jur waaye loolu lépp bénéfice boobu jullit am yépp ak ngañaay lim am lépp taxul mu xam ko rawatina ñun julliti Sénégal këppal màggal wali de gàmm wali de sun tey kay sun conférence bi kay tey oustaz diw toj na ko waaw lambu ja dégg nga maam fecc ma lépp jaxasoo maanaam ñi nga xam ne ñooy rapporté ci lamb yi ñoom ñooy rapporté ci këri diine yi loolu lépp yàlla dinu ko jéggal dinu ko baal yàlla yi na xool nu ba jéppinu boole na ko ab yéefar boo xam ne day sol mbubbum jullit ñëw ne ab jullit laata du jullit ñëw nag daal nuy jiitee ba nëga ni moom ba mu ñëwee ba jiite nu ba nëga ni musunoo nëbbu boppam bi muy wut nag nëbbu na boppam waaye ba mu demee ba téye ko jikkoy naafiq la def waaw wa yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim wax li nga xam ne da nga koy wax mu nekk sa catu làmmiñ waaye sa biir xol moom ak rënkiña ak mbon ak soxor képp fa ne lii may bëgg a wax nag ab jullit a koy xam te ndafa du mën a ndafa Macky Sall ci boppam Macky Gassama waaw ndax yaakaar naa ku ñuy wax Macky Gassama la ko bàyyam tudde bàyyam nekk ki gën a ndóol ci Sénégal booy xool ndóolkat yi moo ci gën a ndóol ni nga xamee ne ñun sunum réew bokk na ci 25 pays yi nga xam ne ñoo gën a ñàkk ci Sénégal ci addina bi 25 pays ñaar fukki pays ak juróom yi gën a ndóol ci addina ñun sunum réew bokk na ca ndeysaan te kat pourtant booba am na ñuy doxantoo 94 milliards am ñuy joxantoo 1000 milliards
am ni doxantoo dégg nga maam 36 milliards ñoo xam ne ay waye lan yoo xam ne seenum njàng ak man mii sama njàng ñooyam soriwul defuñu dara seenu tukki sax soriwul bu ñu nekkee ministre xanaa la ñuy tukki te buñ tukkee Europe duñ fa xam dara ci benn salle la ni yem ñu signaloo leen signaloo ñu dëpp dellu waaw di gundaandaat dégg nga maam jiite borom garaam bu yu rëy yi ñi fa gis dënn naan ci juddu bu rëy laa bokk ñu jiite leen di leen toroxal ba yàlla nag nar noo sowe dikk nag ak dimbalenu tegal nu fi Cheikh Bassirou Diomaye Faye mii nga xam ne si ne ku ragal yàlla la ku jub la ndaw lu am xam-xam la muy lu jafe ndaw lu ragal yàlla jub am xam-xam te foo yeewut boppam ndaw lu jafe ngi noonu yàlla may nu ko nag léegi nag bi nu ko yàlla mayee nag dafa ci boppam comme du jullit du gëmub dogal ndax daa bokkoon ca ba Jibril ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy nettali mu ñëw jël ñaari bëti wóomu yu sukk ko ci jàkkaarloog ñaari bëti wóomu yonent bi bokk na lam ko doon laaj ca lam ko ca tontu bokk na ci maanaam nga gëmub dogal waaw bu neex ak bu naqari nag waaye ndafa comme moom du jullit ab sarli la te ba mu toogee ba nëgën yëfi sarli la nii woon moo tax nag nangu wutub dogal ba nëgëni mi ngi ciy pexeem pexe yi nag yi nga xam ne ñu ngi ciy mën a teg bët rek lañ mën a gis waaye mboolem dossier boo xam ne sii ne war naa mën a jariñ réew mi waa réew mi mën koo dundee suñuy sët ak suñuy setaan mën caa dund ndafa yàq na ko bu ngeen ko yëgee bu ngeen ko yëgul ndafa ma ngay jël médaille lu fooroon la waaye ma ngay jël médaille ma ngi koy séddale mbandkat yaag waykat yaag mbëri làmb ya ndax nee na moom léegi comme réew mi moom na yàqu rek waaw na yàqu rek comme gat ndafa ci boppam mi ngi ci gat sa ndafa ma ngay jël otoy état bi di séddale ñam koy jox kenn amu ci valeur kenn du ci nitu dara waaye moom ndafa yéen a toog na tugg nii di xaar le de mu joxe lenge yi waaye ndafa moom mi ngi ci gat sa ci la ne ba ci maanaam lii mu dugaloon amnistie bi loi amnistie bi ci gat sa la ko ndafa ba mu toogee ba nëga ni ci gat sa la nekk ak ñun waaw ci gat sa maanaam yéenewut benn sénégalais tedd nga wala lu koy jariñ ci addinaam ak àllaaxiraam amu ko àllaaxira sax amu ko ndax moom adduna dong la gëm te am sarali la bu amut adduna attana mën naa rey boppam rey ñëpp fii ne bu dee wéet lee mu xaru léegi nag loolu ab jullit moo koy xam ndax moom bu doonte nag jullit la fa mu jógee gën a bokk ci ñi gën a ndóol ni nga xamee ni la Sénégal bokkee ci 25 pays yi gën a ndóol moom mu bokk ci famille bi gën a ndóol Macky Gassama baayam doon ab gardekat fekk koo xam ne yàlla may na ko teraanga mu tudde ko mu boole leen di leen jox lu lekk ba mën a jàngi ba def lépp ba yàlla dogal mu seppi ko ci biir nit ñi jox ko réew bu doon tënib jullit la kon dana mën a génn ci génnin bu rafet boo xam ne wax dëgg yàlla danañ xam ne kii kat ab jullit a ngi nii waaw waaye nag comme yàlla dogal loolu lépp amu ci amu ne nag kon léegi gat sa la lu waay mën a yàq na ko yàq lu waay mën a yàq na ko yàq waaw ndafa moom fi mu nekk nii ci diggante moom maanaam fi nekk nii li nga xam ne ñu ngi ci teg bët di dégg ne mi ngi koy maye ak mi ngi koy joxe looloo rek lañ xam waaye li nga xam ne si ne moo nekk ci lu signature yi war a jariñ réew mi yooyu yëpp moom signature bu mu mës a bëgg a signé nga xam ne bu ko signé mu bloqué réew mi du wax seetluwut sax muy bloqué réew mi moom bu signature boo xam ne moom bu ko signé mu bloqué état bloqué nguuram yàq nguuram wala mu indi ci ay jafe-jafe boobu signature da ko fee tegoon signé wu ko waaye bi mu demee ba xam ne mi ngi dem mu ne comme naa dem te gat sa laa ne signature bu enracié wul réew mi nga xam ne du arrangé ki fii toog rek danaa ko signé daanaka ñetti fan yëpp ndafa mi ngi ci diggante signature yi ak modifier ay kayit ak joxe ay di jël alali réew mi di joxe ak it nag di jël ay médaille di joxe ak fal ay ndombay tànk lii lépp mi ngi koy def ci gat sa daal la ne bi mu xamee ne daal mi ngi dem te mu ne comme naa dem te damay dem te yàgg damay dem lu fi baaxoon danaa ko yàq danaa taqal duus bi ba kenn du fi mën a aajatu cere ji ci boppam danaa ci xëpp suuf ba ku yëy ma kuruj yére yi fi setoon danaa ko tilimal danaa toj karo yi danaa wekki mukket yi danaa lakk lamp yi danaa toj seetu yi dégg nga maam danaa xoos lépp loo xam ne taaru woon na ci biir lépp day xoos muus mu fi newoon tarafet te nga xam ne si ni muusum président la bu ma ko mënee posé na ma posé ne ko gayndeg président gu fi nekk bu ma ko mënee posé ne ko caisse noire gi lu ma ci mën a yóbbu lu ma ci mënta yóbbu ma séddale ko baadoole yi ma doon saagaal waaw tax na ma ngay woote di takkal ay médaille maam góor jasaakaak nga xam ne booy xool waykat bi gën a ay wax bu doon way may wax nii sax maa ko dàqi way
te musta kéré dara musta jariñ leen kenn ay mbay yi fay ak ay Viviane Ndour ak ñëpp ma nga leen di takkali médaille te pourtant ñooñu damaa leen gën a yelloo médaille man mii di wax ndax man lu bon bon bu sama xam-xam gàttee it wax naa ay nit jariñu ci waaye Ndafa ci bopp mooy ku musta bëgg lu baax bañ na fi ba même fi nekkee ba nëga nim musta am ministre bu am solo boo xam ne man nga ni kii boroom xam-xam la kii nitu dara la musoo ko gis ay waye yu mel ni moom rek lay àndal ay waye moo tax Ibou Fall moom mi ci irajo ba ñu wax naan bis bu jomaay falee da ngeen gis ministre boo xam ne ma ne ko duñ fi gis ministre bu wayee di de bu mel ni bopp bu bokkoon ci Ablaye Wade duñ fi gis ministre bu wayee di it bu mel ni bu bokkoon ci Ndafa kon yaakaar naa ne xëy na bu ñuy gis ministre danañ gis ministre yu tane yu mel ni yooyu Abdou Diouf kat amoon nañ dignité waaw loolu ak loolu mën a def ci réew mi ak loolu mën a sàcc man Abdou Diouf laa xam Senghor xawma ko waaye yooyu Abdou Diouf yi amoon nañ dignité léegi nag sarali moomu moonu jiite ñun 95% musulman yi waaw mën nañ ko def 90 rek buñ bañee juum waaw et 90 bon égal naafiq ndax naafiq yi ñoo gën a bari ndax jullit bi bu ko yàlla nee boo gisee loo xam ne fii ne lu baaxul la te nga am kàttanu dindi ko sa loxo dindi ko may am na ñum ca may kàttanu dindi loxo bu la waxee ne boo ko gisee ci kàttanu dindi làmmiñ dindi ko làmmiñ nag du ca génn mën a wax ndax am na ñoo xam ne mënuñoo wax waaye seen kàddu mën naa posé lu bari ndax buñ waxee nit ñi dégg leen dindi ko nga ne waaw nga ñëw ba pare nag la nga diggante woon ak yàlla defoo ci dara te yàlla ne wa awfu bil aada innal aada kaana masula nga ne ko defuma ko yow yàlla yow mi digganteeg man nga mu ne nga ne ko yow laay njëkk a wor bu ma gisee lu bon Ndafa di ko def dama naan ca pat man raha minkum munkaran fal yuqayyirhu bi yadihi fa in lam yastatih fa bi lisani wa in lam yastatih fa bi qalbi wa dhalika adhabul iman mu ne ñetti daraja la waaye ñetti daraja yëpp man yàlla man mii ne sugg ak sama mbub mu rëy di wootee xew ci diine nit ñi xëlëf ñii di accident di dee nga ne dara ji may lépp dama koy asaaloo asa bombe Ndafa mii dama koy taggali maamam yàlla ne la nga ne waaw ay maamam laa koy taggal lu mu mën a def baax na yàlla ne la kon baax na diggee woon nga ak man war nga ma waaye da nga xam ne yàlla ku ko war inna laa la yahdi kaydal qaa'imiin yàlla moom du jubal pexem warkat comme war nga ma nga ne ma ne la waa doxalal danaa la may nga dund di tedd ci sama xéewal yi boo faatoo boo ñëwee ma def la lu bon man yàlla moom wa umli lahum inna kaydi matin ba man sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun waaw kon nag da ngeen xam ne nag Ndafa moom mi ngi woon ci lim nekk moom lim nekk mi ngi ci woon bi mu fi nekkee nag doon na def ay signature yu ko arrangé yoo xam ne dana arrangé gouvernement bi ak lu ko arrangé moom mais lu arrangé réew moom musu ko def mais nag fi mu ne da cee raw moom fi mu ne moom li muy def moom lépp loo xam ne sax mën naa cee mos tuuti mën naa cee mos lu bari réew mi mos ci tuuti sax dama koy yàq comme damay dem loolu la wax de comme damay dem dama koy yàq ndax man du ma jullit góomab dogal sarali laa gasta ci laa nekk moo tax ma ne Ndafa mii président Bassirou Diomaye Faye waru koo bàyyi mu génn réew mi dafa war a téye passeport am bu ko bàyyi mu génn réew mi échec total lay doon ci ñun Sénégalais yi waaw parce que ab jullit moo xam nga dénk ko mu respecté la nga ko dénk ba tegaat ko ci loxo yu set Abdou Diouf li muy bon Senghor moo njëkkee sax li muy bon moo fi teg Abdou Diouf li muy bon bàyyi na fi lu réew mi mën a jëriñoo Abdoulaye Wade li muy bon bàyyi na fi lu réew mi mën a jëriñoo waaye moom mii dane moom bu fi jógee moom maanaam France daal di xëddeen la fi bàyyi dara du loolee waajo doon mer naan du ma fi ba gat Ndafa mii ci loolu la ne ngeen jéggal ma saaga wi du ma fi ba gat la wax lu fi nekk danaa ko yàq yàlla nag dafa wax ne inna allaha yaxmurukum an taxuuda al amanati ila ahliha waaw nee na maanaam kóolute na ngeen ko delloo ña ko moom comme ñun ñoo moomoon réew mi ñëw ko dénkoon laaj nañ ko mu ne du ma leen ko delloo an taxuuda al amanati ila ahliha daa bañ ne ma delloowuma leen ko ñu ne ko delloo lu réew mu ne delloowuma leen ko te sax yemuma ci delloo leen ko dama yàq li fi nekk lépp waaw bañ na ko ba sax attekat bi nga xam ne day atte ci diggante ay nit yàlla dana ko wa izaa hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli booy atte diggante nit ñi na nga leen atte ci maandu de waaw inna allaha ni'man yahiisukum bihi inna allaha kaana samian basira lii muy wax nag ba ne la maa ngi lay fuglu de maa ngi lay teg bët de bu jàpp ne na butu nga de ba gisuma li ngay def de maa ngi lay xool de lu tax mu wàcc mu taamu sóoratu nisaa yi aaya 58 wala yàlla waxe aaya bii de sóoratu nisaa yi jigéen yàlla ci lay génne waliyu jigéen yàlla ci lay génne yónnent ci lay génne waliyu jigéen yàlla ci lay génne it ko bone ni Aliou Ndiaye ak Dame Gass ak Mor Ba ak Anta Ndiaye ak Bass Ndiaye woyu jigéen li ci yàlla dénk dafa bari
am réew nag li ci nekk ci biir daa bari ñu gëm dara nga ca ñu gëmul dara nga ca ñu ragal yàlla nga ca ay waliwa nga ca ay saay-saay nga ca ay sàcca nga ca ñuy dundoo diine te dundalun diine nga ca ñëpp nga jiite leen wëlbatiku dégg nga maam wëlbatiku bëgg a toroxal ñëpp même ña àndoon ak yow sax da nga leen a toroxal am na nag benn animal bu ñuy wax mbaam waaw mbaam ci boppam bu naanee ci teen day ubbi taat wa ne furtu la ko soob dégg naa da cay teg ne teen bi yàlla na sakk waaw teen bi yàlla na sakk animal boobu ñuy wax mbaam nit dana yor jikko ju yées mbaam te Macky Sall mi jikko ji mu yor moo raw jikkoy mbaam ndax bu bàyyi ko bu xoolee fa mu bàyyi ko ci ñàkk ci ndóol ci loxo ñàkk jot gannaawam yooyu yëpp bu ko xooloon tey jii réew mi dana ko bàyyi ci loxo ci fu baax dana fi bàyyi lu baax waaye dane moom naa yàq lépp mbaam nag la Macky Sall nag mbaam la ndax yàlla moo wax ne doomu aadama yi nga xam ne da ngeen a jàpp ne dañuy dégg wala ñu yorum xel nee na moo bu leen ko jàppee de ñoo raw mbaam ci boppam ñoo leen raw am tahsabu anna aksarahum yasma'un aw yaqiluun innahum ila kal anham bal hum adalun sabila waaw loolu ci boppam la yàlla wax na ne maanaam ñi nga xam ne si ne jàpp nga ne ñii kat ay nit leen nga leen di xoolee nit nee na boo leen ko jàppee da ngay juum de nga ne lu ma leen di jàppee ñu ne maa ñoo ak jura leen tane ak jur waaw bal hum adalun kal anham ak jur moo leen gën waaw bal hum adalun sabila danoo mooy yoon wa ci boppam jaaruñu ci yoon wa ñoom bu nit ñi jaaroon ci yoon wa te ngalla wala ñu jaar an tahsabu anna aksarahum yasma'una aw yaqiluuna innahum ila kal an'am bal hum adalun sabila loolu la yàlla wax kon nag maam dafa ci boppam moom mbaam la ndafa xaj la ndafa du nitu dara te xaj sax am na kóllëre ndafa daal mën na ne mbaam la daal wala bon ñu xool ca rab yi gën a suufee ci rab yi ñu tudde ko ndafa mën na ne muus sax moom wax dëgg yàlla day jëggaani borom kër ga bu togg lu neex mu yéegu miir jàll ci beneen kër xaj nag moom bu borom kër ga toggee laax bu desee baax mu jox ko mu lekk bu desu mu jox ko mu xap mu tëdd ci wetam rek am kóllëre lool xaj rab bu am kóllëre la kon dafa du xaj ndafa xaja ko gën na ngeen xam ne nag fi mu nekk nii ma ngay signé ma ngay yàq signature bu mu xam ne bu ko defee dana yàqal Basiru mu sell mii ma ngi koy def ma ngay far ay DC yu bees ma ngay fal ay siis yu bees dégg nga maam lépp loo xam ne bu ko falee bu ñëwee bu ko wàccee dana indi yow nit ko am xel dana toog ci kër ñu ne ko kër gi kat fii ak ñaari fan ñetti fan nga fi war a génn dégg nga maam mu wëlbatiku di jënd ay meuble di dugal ci kër ga loolu yow nit ko am xel dana ko def yow fii ñetti fan ñaari fan ngay roñ say bagage ngay dolli bagage mooy ndafa mii nag jëndu sax ay bagage di fa def waaye mbalit lay tibbi di indi di sotti ci biir kër gi bu doon day jënd ay meuble di dugal ci kër ga sax mu rafet waaye day dem ca mbedd ma ne lépp loo xam ne bale woon naa ko mu génn ci kër gi balaa kii ñëw di dëkk ci kër gi bu ñëw ba yàlla du fi ñëw man sax bu may dayati ci biir néeg bi laay day waaw bu may dayati ci saal bi laay day bu may xaaxtandiku ci saal bi laay xaaxtandiku bu may sangu du ma dem ca saal de bee ba damay tànk ndox ñëw ba ci biir néeg bi mën a fi jëbeet sangu lu may def ci biir néeg bi laa du ma fi taalati cuuraay du ma fi taalati parfum du ma fi defat du ma fi diwati parfum du ma fi defat dara ci néeg bi laay lekke ci kaw lal bi laay lekke man sax ci kaw armoire bi laay taxaw di fa lekk man sax ci kaw photo bi laay cëpp-cëpp ba mu damm man sax ci kaw taabalum amancé bi ci laay yéeg di cëpp-cëpp man bu may puubati ci kaw taabalu amancé bi laay puub ndafa nii la def jërul rafetal ku bon a ngi nii mooy Macky Sall Bassirou Diomaye Faye nag waru koo bàyyi président damaa juum président de la république Bassirou Diomaye Faye waru koo bàyyi mu génn réew bi ci tegee nag mooy nit ki bu amee bu mu ñaanee yàlla ba ma yàlla may ko day sécuriser la ko yàlla may xam naa wax ji bari na te xam-xamewul waaye man danoo toll ci danoo jàpp ne xeex bi tege na waaye tegeegu des na nit ki buy xeex ba yàlla may ko li muy xeex da koy sécuriser ni mu koy sécuriser mooy na bañ a diglu kenn benn rajo buy ruube bu mu ko diglu bu mu diglu benn journal buy ruube Sonko mënatu da gis Diomaye Sonko woon na Diomaye mënu koo gis Sonko la gën a xam li xew ndax Sonko xam na ni ñu yore état xam ne ne Diomaye mii bokkut ak Diomaye ma woon waaye nag li muy wuuteeg Diomaye ma woon lépp Diomaye moom du ma sa war Sonko du war Diomaye Diomaye mooy Sonko ku leen wax bu ngeen bëggee noppalu slogan bi ngeen doon doxal ba yàlla jox leen réew mi continuer leen ci loolu ñun ñaari président lañ am booy yi doon nañu wax ne boo watee ngoonu dimanche gi
bu ngoonee ñu jox la sa ñaari président benn carte ñaari président lañu yàlla jox ku nangoo ku bañ da ngay gis koo xam ne si ni nee na ah Sonko koy nag moom bay boobu muñ Sonko sax warut a ànd ak Jomaay lu tax mu koy fal di ko ba Sonko du fal Jomaay ba pare di ko seetaan di ko ba Sonko da koy fal ba pare tafu ci kawam ànd ak moom suñ ko naree ruube Sonko taxawaat ndax Jomaay falut boppam bu doon Jomaay du falu Sonko fal Jomaay moo daane Amadou Sonko moo fi fal ay maire moo fi fal ay député te nag yàlla mooy fale waaye ci loxoom la ko jaarale da ngaa gis Aliou Ndiaye mën a fal kenn wala mu folli kenn wala Dame Gass ak Mor Ba ak Anta Ndiaye ak Bass Ndiaye buñ ko mënoon seen bopp lañ koy defal wala seenu njaboot duñ ko defal sax seenu njaboot seen bopp lañ koy defal ñu ñoo la gën a bëgg adduna kon li gën a neex ci pal gi mooy pal gi yàlla képp moo ko def jaarale ko ci loxol Sonko sukkunu ci kenn ñu tifli leen ban tooy ñu doog a falu waaw kon nag li ci des mooy ñun ñii nga xam ne ñoo leen fal ñun askan wi teel a jóg teel a wate ji teel a fal li ñëw sécuriser waat yi ba wat yi jàll ban gañe nañ leen sécuriser waat ni leen sécuriser mooy waaju waye di ku taxaw pële di live bu mu yàq seenum xel Sonko jubawut ak Jomaay bu mu yàq seenum xel awob Jomaay Fay ak ñaareel ba daña ngay rayante kii nee na maa war a dem pale kii nee na bul dem loolu na ngeen xam ne da ngeen ko dégg bu leen ko faale ñoom de wax dëgg yàlla daa mel ni xewi diine yi lañ ca war a di defuñu ko daa mel ni danoo contre diine ji looloo tax ñu fal leen contre diine dañuy diine ji yónnent bi indi woon lañ bëgg mu leer kenn bañ a lekk loo moomut moom de daa mel ni wax dëgg yàlla ñoom ban faloo ba na gën a demoon ci kër diw mu tifli leen diw tifliwu leen woon ban am comme luñ fay wuti ba mu leen di tifli réew mi leen fal bi leen réew mi faree nañ sëgg ci réew mi bu nu am benn yitte bu dul réew mi bu leen kenn tudde làmb bu leen kenn tudde cérémonie culturelle bu leen kenn tudde gàmma wala màggal bàyyi leen ñu liggéey réew mi attanu di yi ñu ko teg loolu système bi la woon rek moom de daa mel ni Bassirou Diomaye Faye amatub géwél doy wutub géwél dara ñun ñoo di géwélam bu defee lu mu war a def ñun ñoo di géwélam ñun ñii nekk ci réseaux sociaux yi ñun ñooy ay géwélam ñun ñoo koy tagg géwél yi ñoo leen dàq wax ñun ñoo leen ëpp xam-xam dàq leen a wax géwél ba mu da daan wax lu baax du fenn waaye géwél mel ne mbay peex luñ koy doyee ak Xaadim Sàmb kon li nga xam ne moo am ba des mooy yàlla may na leen pal goo xam ne kenn mësu ko am premier tour nga am 52% demoo deuxième tour ñu jàpp ci defoo lem dóor yu leer nañ wulli ba muy yuuxu nga fëtam tibb suuf toog ci kawam fotow loolu Jomaay ko am kon nag li ci des mooy da ngeen dégg jaxase ak i ruube da ngeen ko dégg ci E-Media da ngeen ko dégg ci RFM da ngeen ko dégg ci l'Observateur da ngeen ko dégg ci Maïmouna Ndour Faye moom mu may oto da ngeen dégg lépp waaye loolu ngeen di dégg nag bu boobaa na ngeen ko fexee anticiper ci seenum xel xam ne lii da ngeen ko dégg ñaareelu ak Jomaay Fay ba xaañ na aaw ba xaañ na ñaareel ba gedd na dem nee na Jomaay may ma sama baat loolu kay kenn musu koy ñaareel baa ngay fotowu di teg ñaareel baa ngay sañse adduna rek lay wër yooyu yëpp da ngeen ko dégg waaw pare leen ko nijaay Jomaay Fay de leen jënd na kër nangam rakk Jomaay Fay ba de def ne lii moom kay nag changement daa gaaw da ngeen dégg loolu anticiper leen lépp léegi ci gàttal na ngeen anticiper lu ma wax ak lu ma waxut dégg ngeen te ngeen tan jàppale leen tey leen gën a mën a jàppale buñ leen yàkkamti nit ki boo ko jiitalee yónni ko muy dem boo ko fakkastal bu daanoo du yegg buñ leen daaneel nan topp ci ñoom ñu may leen bat naa ñu liggéey